Pour jangonté maladie bi nga xamné moy covid-19 ñukay wax coronavirus ñukay wax covid-19 ñun tamit sécurité comme ay volontaire lañu xam dañuy liggéey ci biir donc war nañ ñoo former ba nga xamné dañ xam fan lañuy tek suñu tam lool mo waral formation bi ni moy dajé bi mom contexte bi moko waral parce que xam nga nous sommes en période de crise donc té ñun nous sommes des acteurs dañu bok ci biir mi nek di liggéey sur le terrain. Donc, il faut que comme nous avons il y a un minimum de formation pour que au moins si nous sommes sur le terrain, non seulement ils vont se protéger, mais aussi ils vont se protéger. Croix Rouge comme une mission moi prévenir en cas de catastrophe, prévenir en cas d'épidémie. Moi tartey nous avons les dispositions de remercier aussi le président, la présidente nationale de la Croix Rouge comme yéne nga xam ñun ñoy auxiliaire pouvoir public qui ci walu wër gu yaram donc ñepp lo xam ni dañ ci liggéey ñun tam war nañ leen taxaw. Moi, je suis venu à faire un plan sur le plan départemental. Nous avons organisé, formé 35 volontaires. Nous avons vu que nous avons fait 10 jours. Nous avons vu que nous avons fait un plan. Nous avons fait un plan de l'école 3. Comme nous avons fait un plan au niveau national. Nous avons fait un plan de l'école. Comme le président a dit, si vous avez Croix Rouge, vous avez Croix Rouge jeunesse, am secouriste, am femme volontaire. Nous avons le département 35 volontaires pour former. Si nous avons formé, nous avons fait des choses dans la localité. Pour les gens qui ont été nous avons expliqué, nous comprendre ce qu'ils ont fait. Nous avons fait 4 choses, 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 nous xana di moytu rek surtout consigne yi nga xamni jox nañ ñu appliquer ko di moytu ak ci carton yalla ak baaxam ba mu mëna wañé bu baaxa baaxa baax ci Sénégal ak ci aduna bi yépp vraiment parce que jaaxal nañu jox ségum médecin ci seen bop la jaaxal donte ñu nga xamni sont des auxiliaires rek de la population ci seen ginnaw lañu top damay profiter aussi di remercier wat aussi l'ensemble des autres comités. Ce qui est là, donc, 35 éléments qui sont formés, ils sont formés. Nous avons un département qui est volontaire. Commençons par
ngaay mu ngi fi meewaan jogo tay ba njaay cherif lo mboro dar khulous tout ça ñi ngi fi vraiment ci bir liguey bi ñu and ak suñu ben instructeur ñu diko def ñu def ben formation bo xamni une journée rek la mais liñ fi yaakaar nañu dal liñ fi jotoguma jangagum amna solo trop trop buñ ko appliquer dinañu mëna dimbali ci yu bari yo xamni dañ ko mëna moytu inshallah. Bon, on peut à 100% aussi, on peut à 80-90%. Parce que si on est venu, on a une galère, mais il y a une galère qui est une galère. Mais effectivement, si on est aussi venu, on a fait une formation. Si on a fait une formation, on a fait une galère qui est une galère. Donc, on a fait une galère qui est une galère qui est une galère qui est une galère. Mais aussi, ce qui est une galère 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 qui amone nañ as new tayji ci wal yo xamanteni moy fever bi nga xamanteni moy lembe jamono bi muy covid-19 bi coronavirus bu demé aussi nañ xam fuñu mëna fuñu gëna mëna tek suñu tank ba li nga xamanteni tayji ni mom lañu seen su askan bi diko seen ci wa courage moy ñu yaal suñu borom defal ñu doli ci do moy li nga xamanteni ñong koy def ñu am ci ndam seen bañ ci la ko dal tay suñu téway moy fi affaireu covid-19 moy fever bi lembe ci dëkk moy coronavirus ñu ñëw tay pour yokku nit ñi dal ñu moytu fièvre bi fièvre bari na trop ci dëkk bi lu mëna trop ñu téway moy dañ fi ñëw ñu doon former ci jangoro ji coronavirus ci la ñu indi fi pour ñu ñu former pour bu ñibé ñu am luñu wax. Actuellement, mon qui dit mon une personne mon à 38 degrés départ 38 degrés amna 38 degrés yoy bu fa nekké muy fièvre su ci doli ko sekk doli ko ci essoufflement doli ko ci bob bi metti doli ko ci écoulement nasal doli ko ci moy am ay bactéries yi genn donc ak yenen signe yo xamni man na ci fegg comme mu am bronchite wala mu am pneumonie yoy dina tax nit ñi vraiment ñaw ndort trop quoi dañ tax ñu ñu vraiment ñaw ndort wala ko xamni aussi da nga dund ak kuko am manam nga nek ci environnement kuko am wala nga nek en contact ak kuko amone nit ñi kon am nañu sañ ñaw ndort ci yow comme niko Moussa Gakou jangale rek bép ka suspect bo xamni gis ñu ko suñu première réaction du dem ci kër gam di wax ak mom wala jël ko mom téléphone diko wax li ñu mëna def tay ji ba am numéro téléphone ka suspect bo diko yépp di dem wax suñu responsable bi nga xamanteni mo nekk ci district de santé bi di jox ko mom moy xol na lay def mom dañ ko di jënt ko bu ka ba ñun comme ni volontaire bu ne di def ñun buñu ñorté buñ la tégalé suñu flash thermoflash sa température xaw élevé touti duñ la ni jakk rek ne la da nga wara dem dedet dañ lay tak togal fofu jema xol solo la masque jema wo ñi nga xamni ñom lañu joxe pour que bu maladie bu amé lolu ñu jëm leena wo ñom ñu def ci lañ ci wara def mais ñun croix rouge duñu médecin bo xamni dafa wara wa fajj lolu liñu mën moy alerter dès lors que ñu tek la thermoflash bi ñu xamni sa température tollu na ci 40 du jaagi ni sa température mu ngi tollu ci 43 wala dépassé na 40 da nga am fièvre bi dedet mais da nga ci téy da nga kay isoler touti jima xol fo xamné secteur bo xamné tay ji da nga nan yeen ñaar dong nga fay nek wala nga tek ko fa mom dong wo ñi nga xamné ñom ñoko wara jël ñom la seen xam xam match ci lool nga yobul len man importance formation bi tay ci lool la parce que ñun aussi mënuñu né ñun ci biir askan bi il faut que ñu jema débusquer ñi nga xamné gis nañu mandarga yoy ci ñom wala ko xamni ti vient da nga jogi ci rew mo xamni fièvre ba da fané ñun après ci bir askan yi il faut que ñu jema ñun suñu bop jema débusquer ñoo lool nak mëno ko def tudul ni da nga am formation parce que mbir mit aussi du lu ni sanjafu du rek da ngay ñew rek songu nit dam non dafa am fu muy jaar ba lu mel nonu suñu ko seen yoy kuñ ko gis ci nit ñu jokkok ci nga xam ñoy responsable ñoy autorité sur les autorités sanitaires moy man na nek médecin chef bi man na nek infirmier chef de poste bi nek ci gox bi nga nek nga man na lijeenti numéro téléphone wa kër ga wala mom waji ci bopam nga jox ko koku comme ça mu mëna jokk ak mom pour ñu xam nan lañ mëna def dal ba génné la extraire la man la jëlé ci biir askan bi pour jëma top to sey biir ba nga dem nit jëma def test xol bu fekké dafa laaj am pat mu fajj la su fekké aussi c'est un non cas manam positiful ñu bay la nga
en tant que formateur oui parce que les gens ont attaché beaucoup d'importance à cette à ci li mo doon jangale manam tewlu nañu bayyi nañu xel ci li mo doon def parce que après chaque étape je fais ben damay def évaluation à mi parcours mais gis na ni effectivement dans l'évaluation damay am satisfaction je ne peux pas dire à 100% mais au moins à 95% damay am satisfaction les gens m'ont montré que vraiment ils ont limay expliquer limay wax ñom ñing koy tewlu ñing koy comprendre te effectivement suñ ko comprendre rek musiba parce que liñ leen di liggéey lo ni échec guru ci am bu échec amé rek musiba am na donc ñom tewlu gi aussi dafa jaadu mais vraiment comme ni nga ni tewlu gi mom wax deug yalla gis na ko ci salle suñu xel dal na suñu xel dal na ak liñu jang fi suñu démé buñ ko pratiquer rek inshallah bu nexé yalla du bari dina safara parce que intervention départ bi yiñ doon def au départ té bobu amagu lu nganaay yi ça veut dire que donc buñ leen joxé nganaay yi buñu délo sur le terrain ligéy bi dina gëna rafet dina gëna mucc ayi askan bi lima leen di jox moy d'abord ñu tok seen kër ndax yaakar na ni ku ci tok sa kër té sa njabot yaakar na ni li law du law parce que buñ néla ties amna 17 cas par exemple wala ñu la ties amna ay cas par exemple mais duma fa dem parce que nénañ ma na téyé sama tank kon damay yam sama fi nga xamni fa la wara nek mo togué jangoro ji du nit ki moy japp déplacer jang du jangoro ji moy déplacer mais nit ki moy déplacer di jëli jangoro bi diko yob kon liñu wara wax rek parce que buñu démé ba président de la république nangou tej école nangou tej université ba ci école bi ci sou lolu lan lañ ci nam pour que kenn ku ci ne tok sa bir kër ki moy élève muy élève primaire bi muy secondaire bi muy élève bu ci nek rek bu nga téyé rek sa bi dañ na bëgg nga tok sa kër du dañ na téyé parce que bo démé sa kër nga dem di taxawal wala ngay dugg ci di dox yo xamné taxawul donc askan wi lima leen di wo deug moy kenn ku ne tok sa kër tok di lijeenti li nga xamné moy farata so doxé farata ba paré nga ñëwaat sa kër askan monde bi yépp fini ni li tubab dox confinement la nit ñi tok seeni kër xam nga luñ ci djublu pour dag tien gi nga xamni moy wandi walante bi nit ñi buñu togué seen kër rek légui ci kanam buñu dawé di nga gis man nañu am ay kaayu wañé man nañu am day nit ñi genn ci mbéd mi di dox bu amul ben ndar té dox bi ngay dox ci mbéd mi té amul ben ndar gis ko am da ci man nga faramancer doomu jangor bi comme yow man nga ko yor wal ko kenen té yaakaana ni amul ben doomu adam bo xam bu nga yor sa bu diko wal kenen légui nak pour ñu mëna briser chaîne bi man ñu mëna dag tien gi cialalé gi nga xamni mo dox moy wal nit ñi moy nit ñi dañ tok seen kër na kenn ku ne tok sa kër na dem ba mënta ñak ñu so wëgël ci dëkk grand place nañ ko tass ba neugni ay grand place mi ngi am nguur du tiaxan kilifa rew mi mo ne ndajalo bi nañ ko bax rawna surtout en public ci bëd di dajalo yi tout ça nañ ko bax ba tax mu indi sax couvre feu mais ba ne batay ni ñi ngi xëccunte ak ñoom waxi wa waxi bur nak waaw la sante ñepp dañu wara exécuter buñu bëggé yalla sutural ñu dimbali ñu jëlal ñu ci koy coronavirus bi conseil bi may jëk joxe moy conseil bi nga xamanté joxe actuellement bo xolé ñu ngi def couvre de feu entrepreneur ci jëgë baté donc xam nañ couvre de feu bobu nonu doyul tay ji ni pour nit ñi mëna tok déplacer wala doyul tay ji pour nga xamanté ni arme bo xamanté mëna ñu tay ji pour xéxé ko jangoro bi mais kenn ku ci nekk yo ya am sa matu bobu ba tay ji bu ne couvre de feu 20h à 6h du matin yow nga def sa couvre de feu par exemple bu dé 24h sa bu féké mën na né nga defal ko sa bop waw ndax ñu doon def sensibilisation xam nga rek askan bi mom dañu xawa deugal bop mais ñun suñu kër lay katan ñu koy def ñu ngi sensibiliser ñu ngi dem ci kër gi di leen sensibiliser ñu yok set té xalé yi surtout xalé yi ñu téy leen lolu tiaxa parce que ku ni tay ji maladie bi amul da ngay tiaxa ndax amna bu baaxa baax ku sétane demb télévision nga gis ni italien amnañu problème espagnol yi amnañu problème le monde yépp amnañu problème donc so nexé ni yow gëwma ko su la nexé hein parce que kenn ku ci ne ya am sa gëm gëm kenn ku ne ya xam fa nga wër ba wax lool mais duñu forcer kenn ni gëmal dara mais dafa am lu am la parce que da ngay déglu mag ni dan nañ ko wax dinañ tollu siècle bo xamni siècle virus lay doon day am ay période yo xamni virus yu bare dañu genn ci jawu ni lool lan mo les moy mu ciel nga sammu ak li nga xamni mom lañ la wax ni médecin yi wax ñukay def mais tay ji kepp ku taxaw ne maladie bi amul no fekk da nga gisul fañuy jalé nit ñi di len suul wala ñu demati ba mënu ci leena suul legi ñu len di sax jema taal
kon bo né maladie bi amul da nga xamou ndax ñun bu ñi bala ñoo dem sensibiliser sax kër gu ñu dugg dañ fa fekk ñu tek seen ndox ak seen eau de javel mais ñom niñ do raxaso da dess après ñun ñoo leen expliquer raxasu bi ñu muy démé ñom ndax dañ doon tek bu ñu téggé ndox xalé bi da doon ñëw raxasu ci ndox bi comme ça ñom ñëpp dañ do ñëw raxasu benn paan ndox mais après dañ leen expliquer pour ñu ñuy raxaso raxasu bi da mo déssoon expliquer ñu leen ñuy raxaso nañu set respecte mesure yi ministère de la santé jox ñu té xalé yi ñi ñaan yalla tamit yalla yamal fièvre bi dal ñu chrétien ba muy musulman bi dal ñu doli ñaani yalla yamal def fièvre bi la ñaan yalla travail bi ni gëna def ngaay moy def sensibilisation lavage des mains ñi def aussi ay porte à porte waxtaan ak nit parce que waxna ko sank yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu jangale won lu bare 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 ci doom adamay tay ji mais jangoro ju ndaw mo dugg ci monde bi te la yenente bi digle won nit ñi ñu koy def kenn ku ci ne yaangi tok sa njabot di jema waxtaan ak sa njabot tay ji 20h bu jotté couvre feu pour lan la yenente bi waxon ne bu ngeen julleté gie ba paré wala bu ngeen julleté tumis ba paré tok leen seen kër ngeen safon tek seen njabot jëm leen xamal yi waxon nako waye tay ji mo ngi ni jangoro ñew na kenn ku ci ne so démé 20h yang ko fekk mu tok ak njabotam ci bir kërëm tok di waxtaan té yakarna ni lolou suñ ko sammo yalla mën nañu defal sutura ci jangoro ji nga xamni moy coronavirus di covid-19 té di xamni tamit la courage ñu liñ wax suñ slogan moy aider nous à aider parce que tamit buñu amul luñu dimbalé tamit duñu mëna dimbalé donc dal lolou la amone ba covid-19 bi mom gisoo bi mbir mi né ciëp manam Sénégal ñun ñoo jëkëd santé sur le terrain même ministère de la santé sax ñu courage ñoko jëk sur le terrain moment biñu nekké ñom en réunion di xol yeen stratégie lañu tek ñun déjà commencé nañ di sensibiliser population jaaduna nak parce que ñun nous sommes des auxiliaires des pouvoirs publics ñun képp ko xamni way nguur nga man nañu liggéey ak yow ñun aussi cyallalé lañu ci askan bi parce que ñun dañuy jëlé ci way ci tektal wayu nguur di yobutu sunu askan donc ñun ma sha Allah légui ma koy wax ci salle bi di len affaire bi mom bimu ne cipp kenn ñun jitu wun ci gis nañ ñi ci ñi jangal nit ñi lavage des mains di jox nit ñi ay alcool gel di jox ku ñew nak deug yalla dañ ñoo dab mais mbir mi mom bimu ne cipp mom courage mom wax deug yalla sur le terrain mom ci ñu fu jitu ci lañ non ñom mom mënu ñu bañu am ak ñom ki lekkolo fokk ñu lekkolo ak ñom parce que sans ñom ñun duñ dem ñun duñ am yéene def parce que la courage n'a pas de moyens courage amul xaaliss bu mu denc amul lo xamni mom la yor nan non lolu amul ñun ci ay dañi talal loxo rek te bu ñi talal loxo ñoñu lañu wara jëk talal loxo monsieur le maire commerçant yi ci bi dëkk bi personnel de santé bi ñoñu lañu sékkal liggéey bi ñoñu la donc ñom sax ñoñu mettre au pas manam ñun ñom ñoñu doxlo ñoñuy waxlo ci ñom ñun lañu aju sans ñom ñun duñu mëna liggéey waxna ko président départemental parce que 3S wallahi ñu ngi liggéey bi muccu ay bo xamni man nit ñu may wo téléphone ne ma yeen ban site mo ngeen andal ni man len 3S la ay ndaw yu bëgg tekki bëgg am dara ëlëk bëgg seen gox biñu nekk jëm kanam motax ndaw yoy jog ba diñu top suñu campagne bi yépp ñu ngi commencé depuis 4 semaines ñu ngi commencé té lu ñu am un mois 3S and ak ñun kon mënuñu fay 3S 3S mi nga xamni fi mu bëgg yegg manam lañ ñaanaloon mag li mag ñi bax ñi daan ñaan ñu ñi rek fep fu ngeen bëgg yegg yalla ngeen fa yegg yalla ngeen dem ba am seen satellite bop te mën na nek yalla nako yalla def ci daraje sayidina muhammad ci barke mam babakar parce que ñun ñep dañu yaakar ni buñu ñaané yalla dinañ defal sutur waye 3S bi de yalla nako yalla yëkëti bopam yalla nako yalla tatanal bopam ndax li ngeen di liggéeyal croix rouge da ci content parce que autorité yep ñu ngi jot seen vidéo yo xamni da ngeen kay and croix rouge du début à la fin kenn ku ci ne bu ko joté image bi muy andal ak kaddu gi ni mi mel ak niñu defare vidéo yi da nga ci content trop kon 3S yalla na len yalla yëkëti yalla ngeen dem ci kanam bu ngeen dem ginaaw mukk
ci dara ji Seydina Mohamed. Croix Rouge mom partenaire la à vie bu 3S. Loolu mom ma leen ko wax tank yalla ngi defal suture. Ñoo ngi ser rek mais xamagul lan ma koy ar xamagul lañ koy fa. Li nga xamni mom lañ yaakaar mo koy fa rek moy pour le moment moy jema jël disposition yi nga xamni mom lañuy jangal wala sétu bo mom lañuy rappeler xalé yi tay modi lan ciet d'abord moytu contact yi ñewal dox bi xam ni ngay waxe xam ni ngay defé xam boy sax tan ni ngay def xam boy tisso ni ngay def xam tamit sa togin ak sa nekk ci ak ñoo yépp lool nekk na ci li nga xamni daan mom la docteur yi gennegul ni mo koy safa. Mais pour le moment, ken xamagul li mo koy fajj li mo koy ar ah ñoo ngi ñaan yalla on vess ñoo ngi ci nit leen gërëm di leen sante ak di ñaan yalla buñ fi jugé aussi li ngeen def baxna trop yalla nañu lu ba nga xamni parce que bép mouvement bu nek wala bép structure bo xamni yu melni buñ koy liggéey di leen fa gis yeen yu melni dañ ci sawar wala ku nek di nga xam naka ngay jëfé ak naka ngay comporté vraiment dal li ngeen def ni amna solo trop ta dañuy ñaan yalla aussi mu tass ba ñepp gis ci seen bop ku ne jot ci sa wal ku nek xam ni ngay mëna fagaro ak ni ngay mëna moyto ci carte yalla ak baxam ñu jappalé ñu vraiment demé ci jëlé gën def li mom dinañ ko rafetlu li mom dinañ ko rafetlu parce que kuy def lu bax lu ne ku koy wané nga bëgg bien que nak bëggun ci gis suñu bop buñ ci yalla buñ ci gis suñu bop li ñi def yalla motax ñu diko def motax ñu ko def buñ ci gis suñu bop mais nak aussi bu no sañoni aussi li dina tax askan ñu gëna xam taxaway Croix Rouge parce que askan ñu gis nañ ni depuis bobu ba neug ni ñi ngi gis Croix Rouge seen wét kon xam nañ ni Croix Rouge kon amna ben ndariñ ben apport bu leen indi bon mënu ñu aussi tamit li ñu def lu ya jëfëlé parce que yeen ñi taxaw bi tamit da nga baay seen li nga seen lepp ñu tamit andal ñu ci donc je pense que ñu mënu la lu ya jëfëlé di leen ñaanal li nga xamanteni tay ji mo rek bindi dal suñu borom barkel ko barkel aussi seen liggéey ñu jëm ci kanam dal